rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéeni kay Abdoulaye Bob yàlla mi naafio jërëjëf El Hadji Mouhamadou bi tey Mouhamed mbaa yaa ngi ci jàmm alhamdulilah ñu ngi ci jàmm baax daal sa koppati nga def waaw te nii la doxale macha allah jërëjëf mu mel ni yegsi nañu ci li gën a fës ci bopp yéenekaay yu ñu xëyandoo tey ji bisimilah ma ngoog dal leen ak jàmm yéenekaay yu bari xëyandoo wàllu politique bokk na ci wàllu fond politique mi jur coow ci jamono ji loole sax jur na waxtaan gu yaatu ci janoom ak taskatu xibaar yi Aminata Touré bu parti Kiraay bu njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye dal na ci Ousmane Sonko Mimi Touré fàttali ne lu ëpp ñaari milliards yoo xamante ne ca primature gamu ne woon moom Ousmane Sonko jot na ko faa jëfandikoo te koppar googee sax mu waroon a dem ca Fonds pour la Casamance ci noonee la ko njiital Pastef jëlee koppar ga féetale ko feneen Mimi Touré xamle ne ci jamono ji amul lenn loo xamante ne Ousmane Sonko mun na ko tënk nit ñi ndax na mu doon doxalee àndutoon ak jub-jubal ak jubanti bokk na ci ne lu ëpp juróom-benn téeméeri millions yoo xamante ne njiital Assemblée nationale am na ko ci budget foofee ca pencum ndaw réew mi loolee jara wax moo gën mu bëgg a saytu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi jot a amal déclaration de politique déclaration de patrimoine ndax Diomaye siiwal na amam ñëpp xam nañ ko ci ñaata la toll moom Ousmane Sonko moom la ñu xamagul amam googee ci ñaata la toll Mimi Touré moo ni waxee yéen cabinet bu yeesoo Mimi Touré nag libéraux yi nag dal nañu ci Ousmane Sonko ci décret bu 2024 1186 gi mu wax tudd ci Abdoulaye Wade ci mbirum fonds politique libéraux yi ne loolee amutoon ndax ci ministre yi jot a jaar ci nguur ko Abdoulaye Wade amuñu woon fonds politique daanaka ay crédit lañ leen doon jox yu doon bawoo ci direction bu présidence de la république bu ñu sukkandikoo ci libéraux yi xam le ne ni Sonko waxee du ngeneel jëmee ci nguur ko Abdoulaye Wade ka woon mu ngi ci yéen a di Walf Quotidien yéen a di Les Échos ne Mimi Touré daal dina dal ci Ousmane Sonko ne amul benn leçon de morale gu mu mun a jox kenn ci réew mi ndax lu aju ci jub-jubal ak jubbanti gi nguuruk Diomaye woote Ousmane Sonko newu ci woon ay fonds spéciaux yoo xamante ne saay su ne ma nga doon dem ca palais ba giseek Diomaye doon ko laaj du ñaar du ñett du ñeent du juróom yoo xamante mu ngi ko doon laaj ay koppar ngir am nuñ ci mun a dimbale waaye nag koppar googee def ko doon féetale feneen te moo ne de amoon na ay fonds politique ca primature gamu ne woon Mimi Touré moo ni wax xam ne wax jot na nag ñu leeralal askan wi doxalinu Ousmane Sonko dootuñu bàyyi benn yoon mu yëkkati ay kaddu di ko jëmee ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye Mimi Touré moo ni waxee yéen kaabidi Les Échos ne wax ji mooy assemblée nationale ci jamono ji liggéey ba day fef tàggatembe ndax Al Amin Lo mi jot a wutali juróom-ñaari saajane ca conseil constitutionnel kayitu kalaame googee nag tax na dañu ajandi lépp lu jëm ci wàllu plénière ya foofee ca pencum ndaw réew mi yéen kaabi gis ne Al Amin Lo bloqué na Ousmane Sonko yéen kaabi di Vox Populi ne ay kaddu weddi ci bee nañu fu ne jàll ci njiital Pastef bokk na ci Mimi Touré bu parti Kiraay moo ko njëkk a weddi ni ki démb yekk lu mel ne xeme Ousmane Sonko libéraux yi weddi nañu Ousmane Sonko ba ci kane woon daaj ca primature jot naa weddi ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko ci doxalinam mu soxal ay fonds politique yéen kaabi di Le Quotidien mu ngi ñuy dégtal itamit li nga xamante ne mooy xeexub session yi ci jamono ji diggante exécutif beeg législative yéen kaabi di recours bi PM def ci wàllu fonds spéciaux yi daal di ko jébal conseil constitutionnel ba tax na assemblée nationale liggéeyam day faf taxaw ci jamono ji plénière googee waroon a am tey dañ koy dàqani ba jëmi jamono xool lay conseil constitutionnel di ci dogal mu ngi ci yéen kabi di le quotidien yéen kabi di Sud Quotidien génnagul assemblée nationale crédits spéciaux jëm ci bras de fer mu soxal wàllu institution yeeg la ca xew ci jamono ji Al Amin Lo jot na ak ji ca juróom-ñaari saajane ca conseil constitutionnel ngir ñu jël dogal wax naka la ñu gisee li ni mel ba tax na assemblée nationale moom liggéeyam mënatul wéy ci jamono ji lépp luy plénière dañ koy tegandi ci suuf xaarandi lay tukkee ca li nga xamante ne mooy juróom-ñaari saajane ca conseil constitutionnel yor bi di ñu dégtal fonds spéciaux ana lu sooke Diomaye mooy ba léegi ci ay caisse noire am waxul la ca jëm yéen a bi di yor gi moom la bëgg a xam yéen kaay geneen bokk na ci les échos mu ngi ñuy dégtal yi tamit lu aju ci tolluwaay réew meek jafe-jafe yi yéen cabinet Mimi Touré ak ay ñoñam wax nañ ne lu ji njàkk du kenn ku dul Ousmane Sonko mi jàpp ne tey ji moom rek mooy kii jubal fàtte ñëpp Mimi Touré àdduna itamit ci li nga xamante ne mooy doxalin yi Ousmane Sonko am ci jamono ji ngir yàqal Bassirou Diomaye Faye ne loolee duñ ko seetaan benn yoon mu ngi ci yéen kaay bi nga xamante ne mooy les échos yéen kaay geneen bokk na ci
Libération mu ngi ñu dégtal réseau geneen ci mbirum góor jigéen goo xamante ne jot nañ leen a teg loxo yéene cabinet réseau googee fekk nañ leen ci anam yu doy waar bokk na ci sax li ci gën a doy waar moo dañ doon wàlle sida ci TF Libération moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk record mu ngi ñuy dégtal Patrick Vieira franco-sénégalais bi yéene cabinet moom la ñu dénk bees équipe nationale mel na ni nag Patrick Vieira dellu siwaat na ci ay mbokkam yéma ko ñu jeexale xëtu yéene kaay tënk la woon daañu ci dikkat incha allah na mu gën a yaatoo ci bëccëg bi. Serigne Cheikh Ndiaye nag Serigne la bu yàlla may lool ci wàllu ñaan yàlla muy wàllu listixaar wàllu nopp waaye tamit am na ay cangat yu baax lool moom Serigne bi am na tamit ndombo bu ñuy wax ndombo njëre ku ne ndombo nag ne kaaraange amu ci morom waaye tamit feebar yi sonal askan wi muy hémorroïde ndoxum siti ba ci néew kattan ci góor ñi ma ko sañ a wax loolee lépp nag dafa tënku ci wàllu cat moom amu ci morom bu la aaree ba noppi dina la jox saafara su baax lool waaye tamit wàllu nopp moom dinaa ci insister ndax yàlla dimbali na ko ci lool moo xam ngay bëggante ak soxna bëgg koo yeew mu nekk sa soxna wala nga nekk ak jigéen seen dund xaw a jafe bu la ko noobalee di ngeen déggante seeni xalaat ak seeni bëgg-bëgg di dëppoo kon woo leen ko ci numéro bii moom Serigne Cheikh Ndiaye ni ngay def pour jot ko moo di 78 475 27 82 képp ku jokkoo ak moom yàlla na sa aajo faju